wa hifsan min kulli shaytanin maridin. aaya bi lu ama am solo la ci képp koo xamante ne si jinne rab wala seytaane bu mu ci man di doon daf lay yàqal nga faral di ko jëfandikoo. kaaraange dëgg la incha allah képp koo xamante ne si xëy nga suba nga jàng ko juróom-ñaar fukki yoon 70 fois ci suba gi naka noonu it 70 fois ci ngoon gi bépp rab wala bépp seytaane boo xamante ne si daf lay yàqal suñu borom dina la tàggale ak moom lu mu gën a gaawe moo xam bépp xeetu seytaane moo xam xarin la boo xamante ne si dafa fetteerlu moo xam jinne la faru rab coro rab moo xam ba ci rabu cosaan ak lu mu jafe-jafe bu fekkente ne si da ngay faral di jëfandikoo aaya bi ci wàllu sikar suñu borom dina la tàqaleeg moom lu mu gën a gaawee incha allah. naka noonu it kaaraange dëgg la ci xale boo koy faral di léemoo xale suñu borom dina ko musal ci bépp jinne wala bépp seytaane boo xamante ne si daf koy sonal. naka noonu it mën nga ko bind saafara 70 fois nga boole ko xëy nga di ko sangoo loolu bokk na ci kaaraange yi nga xamante ne si ñoo gën a mag. naka noonu it xale bi nga xamante ne si dafay faral di tiit da nga bëgg suñu borom aar ko ci wàllu rab da ngay dagg xawaatimu musalasu wilaaya jàngale naa ci vidéo yi ni nga xamante ne si noonu lañ koy dugale bu ko defee nga dugal turam ak turu yaayam def ko téere mu takk ko. bu fekkente ne si xale la daf koy def téere baat bu fekkente ne si jigéen la boo xamante ne si xaw na mage mu def ko téere boobu incha allah suñ borom dina ko aar dina ko musal ci jafe-jafe yi nga xamante ne si moom moo mën a jóge ci jinne yi ak seytaane yi di ñëw ci nit ñi ba pare di yàq lu baree bari aaya la boo xamante ne si ci ayatul hifz la bokk aaya la bu ama am solo nañ ko bàyyiwaat xel incha allah maa ngi leen di jaajëfal dig daje ba ne ñoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.